yenn rek moo leen di dogaale ci yoon wi te kooku mooy saytaane nee na ñooñu nag boo ànd ak ñoom nag dañ lay musal ci saytaane waaw ndax fi mu toll nii noonu ko sëñ bi waxee rek nit ki fi ne mënoo koo xamal mënoo koo gindi mënoo koo teg ci aw yoon lu dul ne da nga koo xamal saytaane ak i pexeem waaw fi mu noonu boo xamul saytaane ak i pexeem ak fi muy jaar mën koo yàqal mu mën koo moytandiku fi mu ne kooku mën koo gindi nii waaw ndax saytaane léegi jamono bu ne ak lu muy indi jamono bu ne ak mbir yi nga xam moom lay indi ci jamono su ko defee ne yàqute gi fi muy jugee maanaam sayx boobu daf koy xam bu baax a baax su ko defee ne toujours nag daf koy xamal murid bi ngir mën ko wattandiku waaw moo tax mu ne maanaam ñoom dañuy musal seenu taalibe ci saytaane waaw moo tax nag mu ne kullun min al xawmi sayxun aalimun wariun minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati nee na sëriñ soofu noonu sayxul kaamil yooyu noonu ku ci nekk ab sayxu la boo xamante ni aalim la borom xam-xam la bu mat sëkk waaw nga xamante ni dafay boole xaqiqa xam-xamu xaqiqa boole xam-xamu sariya nekk tamit ku sàmm ci biir ak ci biti waaw di la tërbiye nga xam day tërbiye sayxu yooyu noonu dañuy tërbiye seeni taalibe di leen tërbiye ci jaal leen ci li nga xam mooy azkaraat ay maanaam ngaa dikk ñu di la tërbiye joxale ay zikrullah yoo xam ne da nga koy def yoo xam ne da nga koy zikkar ci suba yi ak ci guddi yi maanaam yoo xam boo xëyee suba boo jullee ba pare am na looy zikkar waaw boo jullee tisbaar ba pare am na looy zikkar waaw boo jullee tisbaar ba pare am na looy zikkar boo jullee takkusaan ba pare am na looy zikkar boo jullee timis ba pare noonu boo jullee gée ba pare tamit noonu nga xamante ni am na ay asgaar yoo xam ne moom lañ lay jox asgaar yooyu noonu nag ci lañ lay tarbiya fi mu toll nii waaw ni ki noonu tamit léeg-léegi tamit nga dikk ñu di la liggéeyloo nit yàlla bu njëkk fi mu toll nii mën naa dikk ci ñoom sàkko mu teg ko ci yoonu suñu borom waaye nag su ko defee boobaa dañ koy digal ay mën nañ lay liggéeyloo fi mu toll nii waaw da nga lay liggéeyloo ndax gis nañ ci nit yàlla yi koo xamante ni ki nga am na koo xamante ni daf ñu dikkee ci moom di sàkk ngir mu teg ko ci yoonu suñu borom ndax ñoom saa boo dikkee dañu xool fi nga xamante ni saytaan fee lay jaar ndax nit ñi nga xam ñooy dikk ci ñoom ku ci nekk maanaam lii feebaram su ko defee nag boo dikkee buñ la xoolee gis sa ràgg-ràggi xol gis fi nga xamante ni foofu mooy sa point bi nga xamante ni foofu la saytaan di jaar ak fi nga xamante ni mooy li la téye ma nekk sa borom subhanahu wa taala su ko defee ñu digal la li ñu lay digal moo tax bu njëkk dama daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn dikk ci moom ne ko digal ma loo xamante ni su ma ko defee mu jariñ ma su ko defee mooy la yow del woor wala mooy la yow del saxoo di naafile guddi wala mooy la yow del def nangam wala mooy moom del def nangam bu ko defee nag yooyu mooy day gis ne kii fii nii mooy fi nga xamante ni moom lii moo ko téye ma nekk boromam te bu ko fonkee rek mën naa am ci boromam li mu bëgg waaw subhanahu wa taala moo tax mu ne nag ñooñu fi mu toll nii mën nga boo dikkee dañuy xool ñoom sa xol jàkkaarloog sa xol waaw xam li nga xam moo ne bu fekkee da ngaa am rëy goo xam da ngaa ne ci yow su ko defee ñu xam li lay digal ba rëy ko dindi moo tax kooku fi ne bi mu dikkee di sàkku ci sayxu bi ñooñu mu teg ko ci aw yoon nag dafa gis ne kii am na rëy goo xam dafa ne ci moom waaw te fekk nag kooka booba jamono yooyu dëkk bi mu nekkoon fi mu doon moo nekkoon seen xaar yi nekkoon boo xam mat sëkk waaye def na ko fi mu doon nii daal douze biira saa bu ñu xëyee maanaam dee ko raxas di ko bale waaw loolu lañ la digal ndax léegi mu ngi bëgg a dindi moom ci moom ab rëy waaye fi ne moom nag mu dekku di gën kër rek waaw saa bu xëyee raxas ko mu set wicci waaw def maanaam raxas ko bale ko bi nga ba nga xamante sayxu dem ba gis ne kii kat wax dëgg lii nekkatu dara ci moom mu wut na ab xaj jox ko ne ko xaj bi daal dee ko raxas bu defaroo dee ko defar lépp nga xam léeg-léeg xaj bi génn ci mbedd mi mu dem jëliwaat ko indiwaat ko nga xam ne nit ñi di ko gis ak ñoom ñëpp fekk mu ngi damm ci moom ak rëy waaw li nga xam ne dem na ba loolu nag fi mu toll nekkatu dara ci moom mu di ko digal ne ko nag léegi del taxaña ay mat di ko indi di ko jëlee ci àll bi di ko indi waaw léegi nag fi mu toll nii mu di ko def ba nga xam ne léegi nag rëy gi nga xamante ni mu nekkoon moom dañ na bi nga ko defee nag mu daal di koy jox ay zikkar yooyu nga xam léegi fi ne kooku ab doxam day yomb moo tax fi ne ràgg-ràgg xol yooyu noonu fi mu toll nii faaw fi mu noonu sayx boo dikkee lu ku nekk lam lay digal fi mu doon ba loolu dañ moo tax yooyu yëpp da koy xam fi mu toll nii kon nag mën lay tërbiyee jaar la ci li nga xam mooy ay asgar ay zikrullah yoo xam ne lay mën lay tërbiyee tamit mën lay tarxiyee am murit sayx bi léegi-léegi mën lay tarxiyee maam ci ay xaal yoo xam ne da lay yéegal ci ay xaal yoo xam ne ci lay dox ak yow waaw mën na laa tarxiyee yóbbu la suñu borom ci ay xaal yoo xam ne ci lay dox ak yow fi mu toll nii
ni ki noonu tam mën naa tërbiye murid bi tarafiye ko ci ay ishaaraat yoo xam moom lay def moo tax fi ne léegi bu sayx bi génnee def ay waxtaanam léeg-léegi mën na def ay ishaaraat yoo xamante ni ñi nga xam ñooy ay taalibeem di yàgg jotaay moom dañu xam ishaaraat yoo xam moom lay def dañ koy xam bu baax a baax waaye ñi nga xam ne amuñu moom fi ne ishaaraat yooyu dañ ko xam waaw waaye ñi nga xamante ni ñoom ay taalibe yi nga xam ñoom góorgóor di dox ci yoon bi ishaaraat yi yëpp dañ koy xam moo tax sayx bi di wax ne léeg-léeg muy wax ci ay waxtaanam ne xasida Sëriñ Tuubaa bu ci nekk rek maanaam gis naa ci isaaraat yu leer nañ yoo xam mën naa ci tërbiye ni tarafee ci ba yóbbu ko ci borom subhaanahu wa taala moo tax léeg-léeg mën nañ laa tërbiye tarafee la jaar la ci yoo xam ne ay isaaraat yi lay doon yoo xamante ni maanaam ci lañ lay jaarle waaw moo tax ñoom jàngoro xol yi dañ koy xam waaw jàngoro xol yëpp dañ koy xam moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne kullun xabiirun bi adwaa'il xuluubi maan yakfil muridiina anwaa shaqaawaati ñoom raagi xol yi dañ koy xam ba mën koo musal mën a musal murid bi ci ràgg-ràggi xol yooyu yi nga xam moo koy téye texeeri nga xamante ni li nga xamante ni mooy tax mu texee di ràgg-ràggi xol yi nga xamante ni bu nekkee ci xol doomu aadama mooy tax fi mu toll nii du texee ëllëg yooyu fi ne sayx bi daf koy xam waaw mooy jàngoro xol yi ni ci biir waaw nga xamante ni fi ne suñ borom day wax ci alxuraan ne wa zooru zaahiral ismi wa baatinahu waaw fi ne zaahirul ismi mooy bàkkaar yi nga xam dafa feeñ muy naan sàngara jaalo rey nit naw jëf ak yi nga xamante ni moom mooy ngestal ak rëy ak ndéggital mboolem bàkkaar yi nga xam mooy feeñ rek ni ki noonu dafa am yeneen bàkkaar yoo xam moo nëbb ci xol nag te gën a dansé lool nga xamante ni fi mu toll moo gën a gaaw ci alak doomu aadama loolu mooy baatinul ismi mooy bàkkaar yi nëbb ci biir yooyu nag fi mu say xew boo dikkee jàngoroy xol yooyu suñu borom moo leen koy xamal dañuy xam fu ci nekk jàngoroy xol yi su ko defee mu digal leen ne defal nangam am na ñoo xam bu ñu dikkee ci sayx bi daf leen digal ne la yéen bu leen lekk loo xam lu am ruux lay doon waaw digal leen ko ab diir bu yàgg nga xam dañ ciy nekk su ko defee ba diir ba mat su ko defee ñu bàyyi ko mu jaar la waat digal leen leneen waaw ku ci nekk fi mu tuuti nag ak fam lay jaar la rek waaw ni muy mel ni médecin bi nga xamante ni da ngaa feebar nga ñëw ci moom su ko defee bi nga egsee fi mu tuuti nii mu xool la gis la lay xam yow ban façon médicament moom moo lay faj fi mu tuuti nii waaw ban façon médicament moom la lay faj moom moo lay faj fi mu toll nii bu ko defee kii mën naa dikk mu jox ko doom yoo xam doom yu rëy lay doon ne ko fi noonu suba ngoon guddee bëccëg dee ko naan saa boo añee pare wala boo lekkee pare kii nag dikk mu jox ko doom boo xamante ni doom bu ndaw lay doon wala sax mu ne ko boo koy naan da nga koy xaaj waaw te fekk xëy na doom boobu sax la muy tuuti fi ne mën naa ëpp doos sax doom yu mag yee jox kee waaw moo tax ku ci nekk rek sayx mi fi muy jaare yow maanaam ba eggal na sa borom subhanahu wa taala maanaam ku ci nekk sa jàngoro bopp ndax nit ñi nga xam ñooy ñëw ci ñoom ku ci nekk jàngoro yu mu yor fi ne bokkuñu nii moo tax ràgg-ràggi xol yooyu ñoom dañ koy xam bu baax a baax xam fi ñuy jaar ak moom ba mën koo yóbbu ci borom subhanahu wa taala mën a dindi ci moom ràgg-ràggi xol yooyu nga xamante ni moom moo ko doon texee moo koy téye maanaam am ngërëmu borom subhanahu wa taala moo tax ma ne kullun karimun taqiyun zuhudan wa saqaa yumdi nasihata fi kullil bariyaati maanaam ñoom ay nit ñu tedd lañ ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala nit ñu jub ñu texe yoo xamante ni ñoom xam-xam bi leen suñu borom jox subhanahu wa taala dañ ciy laabir lool waaw nga xamante ni dañ ciy laabire mboolem jullit ñi waaw maanaam dañoo laabir ci seen xam-xam waaw yamxu bi taqwa xuduudat nafsi jumlataha yaay xuluman min al mawla saniyaati yi nga xamante ni mooy far taqwallahi ci xolu jaam bi mooy gàkk-gàkki bakkan yi maanaam jikkoy bakkan yi nga xamante ni mooy far mooy raafal taqwallahi ci xolub jaam bi moo koy fay ci biir xolu jaam bi leer taqwallahi maanaam li koy fay ci xolu jaam bi loolu moom mooy jikkoy bakkan yi su ko defee nag ñoom ñii dañu xam jikkoy bakkan yooyu ba mën koo maanaam dindi ci jaam bi dindi ko ci seenu taalibe bi ba mu set ci wicc su ko defee ne taalibe bi day mujj di mën a am ay xam-xam yu mag yoo xam daf koy jëlee ci borom subhanahu wa taala ndax léegi di tax xam-xam maanaam yu kawe yi fi mu doon xamoo ko li lay làq xam-xam yi nga xamante ni mooy maarifatullahi li la koy téye xam rek mooy jikkoy bakkan yi su ko defee nag jikkoy bakkan yooyu ñoom dañ koy dund ci yow mu set wicc su ko defee nag ngay làq xam-xam yoo xamante ni di am ay xam-xam yoom di jugee ci suñu borom subhanahu wa taala di ñëw ci yow xam-xam yoo xam fi noonu nit ki bu doon yëg ay téere sax da ko ci fekk waaw ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ne maanaam wattaqullaha wa yuallimukum maanaam bu ngeen ragalee suñu borom subhanahu wa taala rek suñu borom daf leen di xamal waaw
wattaqullaha wa yuallimukum bu ngeen ragalee yàlla rek yàlla xamal leen lam leen di xamal nag mën naa doon loo xam fi noonu boo na jël ay téere fi doo ko fekk ndax suñu borom tam mu ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan bu ngeen ragalee suñu borom defal leen furqaan nag mooy leeruk alquran mooy furqaan waaw moo tax fi mu toll nii muy noonu lii tee rek maanaam suñu borom nit ki leer yàlla li koy xañ jaam bi ci xolam loolu mooy jikkoy bakkan rek waaye jikkoy bakkan saa bu dañee rek moo am ay xam-xam ay maarifatu leer yi xam-xam yu màgg di ko dikkal nii yoo xam day bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala dikkal jaam bi moo tax ñoom nit yàlla yooyu seen yitte du leen lu dul fàkk maanaam leeral yoonu suñu borom ba mu leer nañ ba ñi nga xamante ni yàlla defal leen ak gindiku ci seen xol buñ gisee yoon ware danañ mën a jaar ci yoon waaw moo tax ma ne yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati ñoom dañuy leeral yoonu suñu borom ba mu leer nañ ba nga xamante ni ñi ci bëgg a jaar danañ ci mën a jaar te ko ci yoon wa waaw nga xamante ni ndax suñu borom moo ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa ñi jihaad ci suñu yoon ñu suñu borom da leen di gindi moo tax fi ne ñooñu ku ci maanaam dikk bu leen gisee rek dana xam ne ñii ñoo ne ci yoon su ko defee dañ leen topp ndax ñoom la ñuy yéegee ci seen borom la leen di yéegal ci seen borom mooy itte ju màgg itte ju kawe loolu fi ñoom ca la ñuy yéegee ci yàlla kullahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muazzin bil futuhaati itte ju màgg itte ju kawe ca lañ yéegee ci suñu borom waaw moo tax fi mu toll nii ñi wax ne na ngay ànd ak koo xamante ni dafa am itte waaw ndax fi mu toll nii ki ngay àndal bu amee itte ju màgg parce que posté fi na bu yàggee noonu ngay mel waaye nag fi mu toll nii bu fekkee ki ngay àndal maanaam da nga ko def sa xarit te amul itte fi mu toll nii boobaa wala mu ñàkk posté ñàkk posté bu yàggee yow noonu ngay mel kon fexee ba ki ngay àndal maanaam mu doon ko am pas-pas doon ko am posté ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala moo tax yitte ku la ëpp yitte rek maanaam mooy raw ci sa borom subhanahu wa taala te it maanaam may yi nga xam suñu moom daf ko may ay jaamam ñooñu fi kooku moo la ci ëppale fi mu toll nii moo tax itte ci la yéege ci suñu borom moo tax mu ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muazzim bil futuhaati la ñuy yéege ci seen borom ba egg ci suñu borom loolu mooy itte ju kawe waaw moo tax mu ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati ñoom sayxu yooyu dañuy jàkkaarloo xolu doomu aadama comme ñi nga xam noonu la sa bët bii nii ni ngay xoolee nii di jàkkaarloo li ngay jàkkaarloo lépp ñoom fi ne boo ñëwee loolu la ñuy jàkkaarloog seen maanaam lii du xam moo nëbbu ci sa xol dañ koy gis waaw di jàkkaarloog moom comme ni nga xam ne ngay jàkkaarloog lii nii maanaam sa bët nii li muy jàkkaarloo bu xoolee ñoom noonu la ñuy jàkkaarloog sa xol fi mu toll nii sa maanaam bëti xol dañ koy gis bu baax a baax di gis sa xol nii waaw moo tax mu ngi noonu xam nga fi mu toll doomu aadama bëtam ci mulk bi rek la mën a gis waaye fi mu ne bu ko weesoo fi ne dootu ko mën a gis dana xool nag moom mooy gis ya ko weesu fi mu toll nii nga xamante ni ñoom ay leer lañ yoo xam dañuy dox ci kaw suuf leer yoo xamante ni nit ñoo xam dañuy fees dell ak leer nga xam leer yoo xam ñuy gën a sax kawe leeru jant bi moo tax mu ne yaxyi diyaan ka daw i shamsi xaysu naha yuxda biha kullu shaxsin zistinaaratin ñoom ay leer lañuy leer yu mag lañuy làmboo fi mu toll nii leer yoo xam ne sax mooy gën a leer jant bi fi mu toll nii waaw ndax fi mu toll nii jant bi gis nga saa bu génnee day def ceeñeer goo xam day tasaaroo ci adduna bi leeral fit pàkki suuf yi fi ne leer nañ ñoom nag nitu yàlla yi fi ne leer la ñuy doon yoo xamante ni ñoom buñ dikkee ci kaw suuf ceeñeer yi jant yi ceeñeer leer yi xam mooy bàyyi ko ci ñoom mooy wër bépp xol boo xamante ni suñu borom nam na ko gindi nam ma def ci moom nam man ko ngërëmam soo bàyyi ceeñeer googu dana dugg ci xolam te dana ko yëg fu mu mën a nekk te dana jukk wëri ko ba gis ko fi mu toll nii waaw loolu fi mu toll nii moo yóbboon Cheikh Adama Gueye bi mu gisee te maam Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu gisee Cheikh Adama Gueye leer ga la gis ci moom ba topp ko mu indi ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasulullah leer la ñu doon goo xam fi ne bu ñu wàccee seeni ceeñeer dañ koy sànni ci adduna mu war a këpp maanaam fi noonu nit yàlla yi fi ne boo dikkee ci ñoom ñi daje ci ñoom ñi nga xam nit yàlla fi ne boo dikkee ci moom taalibe yi nga xam ñoo leen di wër nekk ci ñoom fi ne ku ci nekk bokkut ak moroom fa mu jugee fi mu toll nii waaw kee fee la jugee kee fee la jugee kee fee la jugee waaye fi ne ku ci nekk fi ne ceeñeer yi egsi na ci sa xol ba dugg ci sa xol ñi nga xam ne ñoo jotaay ak ñoom it dañuy fees dell ak leer ndax leer yaar yi wàcc seen xol mooy raataan maanaam dugg ci xoli taalibe yi nga xam ñoo jotaay ak ñoom bu ko defee ne ñun buñ fi jugee yóbbu
leer googu feneen tasaarewaat ko fa waaw noonu ma koy leerle moo taxoon si Adama Gueye bi muy jotaayoo ak Serigne Touba leer gi nga xamante ne Serigne bi dafa mujj doon dugg ci moom ba nga xam maam si Ibrahima Fall bu mu ko gisee dafa daan toog ba mu indi ko ci maanaam Serigne Touba moo tax fi ne ñi nga xam ne ñooy ànd ko sayxu leer gi nga xam mooy ne ci ñoom bu ko defee maanaam leer gi nga xam mooy jugee ci sayxu bi maanaam leeri suñu borom yi nga xam mooy wàcc seen dënd di jaaraat ci maanaam taalibe yi ñoom nag ñooy demaat ci yeneen jotaay fi mu toll nii feneen ngir di leer laay ñeneen ñi ngir ñu mën a gis ndax bu ñu la taalee ab leer làmp da ngay tàllaal ñeneen ñi fexe ñu gis loolu nag day aaju ngay dund maanaam di jëfe ndigal yi di wat ni ko tere yi waaw di jëfe ndigalam di wat ni ko tere yi maanaam ndax sayxu bi moom loo ko jege fi ne doon jëfee ay ndigal di wat ni ko tereem fi mu toll nii maanaam dara doo mën a jariñ waaye loo ko sori te jëfee ay ndigal wat ni ko tereem fi mu toll nii yaa ko yu na jege fi mu toll nii waaw moo tax mu ngi noonu waaw qad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin nekkal ak leer rek boo nekkee ak leer foo jege lëndëm daal di dàqu waaw moo tax ñoom dañuy seey ci seen borom subhanahu wa taala ba jeex takk ci seen borom subhanahu wa taala moo tax ma ne yaqibu an kulli kawnin lil mukawwini daa nuurin azimin wa sirri min al ghuyubaati ñoom dañuy seey ba jeex takk ci aji kawe ji subhanahu wa taala loolu nag niñ koy waxee rek maanaam tekkiwul ne dañuy dem ba nga xam ne dañu doon lenn ñoom ak suñu borom dem ba jaxasoo doon lenn ndax xam nga seytaan dafa mën a porox ndool waaw fi mu toll nii maanaam yàlla moom boo demee ba jaxasoo moom loolu mooy nga dem ba nga xamante ni li yàlla bëgg mu ngay bëgg lim bañ moom ngay bañ waaw nga xamante ni fi mu toll nii yàlla lay doon jaam bi jaam lay doon maanaam fi mu doon loolu moom du masa doon loo xamante ni jaam bi du masa dem ba egg foo xamante ni dañuy dem ba jaxasoo ak yàlla daal nekk leen nii loolu moom du am benn yoon waaw fi mu doon nii jaam bi jaam la yàlla la du yàgg ba yàlla nekk ab jaam bi du yàgg bu mu nekkit muy yàlla fi mu toll nii waaw buñ ne nit ki day dem ba jaxasoo ak suñu borom nag loolu mooy mu dem ba nga xam li yàlla bëgg moom lay bëgg li mu bañit moom lay bañ waaw ñoom suñu borom nag day dëxëñ ci ñoom ay leer yu mag ak ay buutam waaw moo tax ma ne yaxiibu an kulli kawnin lil mukawwini daa nuurin azimin wa sirri min ghuyubaatihim waaw yamhu an il xalbi raynan qad yudannisu maxwal muxassili an thawbi najasaati ñoom seen leer yooyu day far xol bi nga xamante ni maanaam dafa tiim seen leer yu mag yooyu nga xam ne lañ am mooy far taalibe bi nga xamante ni dafa dikk ci ñoom indaale xol bu tiim bu taq bu tilim leer yu mag yooyu nga xam mooy bàyyi ko ci sayxu boobu mooy far mooy leeralal xolu taalibe boobu ba mu leer nañ ndax yonent day wax ne maanaam nit ki bu defee ab bàkkaar xol ba day def benn tom bu ñuul bu defaatee ab bàkkaar mu defaat benn tom bu ñuul bu defaatee ab bàkkaar mu defaat tom bu ñuul bu ko defee ne bu yàggee ne xol ba day doon li ñuy wax raynul xal bi daal xoo ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun maanaam xol ba dafa doon def ay bàkkaar mujj xol ba daal di muuru fi mu toll nii bu ko defee nag nit ki say taalib bu dikkee ci sayxu bi su ko defee nag boobaa indaale xol bu tiim su ko defee leeru suñu borom gi ne ci sayxu bi mooy mujj fóot xolu jaam bi fóot xolu taalib ba mujj xol ba seet wicc leer nañ ni nga xamante ni ki mën a fóot loolu nga jox ko ab perkaal bu takk bu ci ni ñu koy fóotee ba nga xamante ni bu la ko delluwaat day seet wicc ñoom noonu la ñuy fóotee xolu jaam bi ba mu seet wicc ci ay bàkkaar seet wicc leer nañ waaw muy noonu kon xam naa dañuy far yem foofu ba beneen yoon rek su ko defee insha allah ñu daal di koy yeggaliwaat waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار اللهم صل على سيدنا مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy dellu siwaat ci sunu jotaay yi nga xamoon la ñu faral di amal te muy jotaay fàttalante tey nag tomb bi nga xamante ni ci la ñuy waxtaan mooy tomb bi nga xam moom mooy tasawuf nga xamante ni ci lañ nekkoon doon ci waxtaan
nga xamante ni maanaam moom mu ngi noonu. tasawuf nag maanaam niñ koy faral di waxee rek day dundin woo xamante ni dund gu am solo la koo xamante ni maanaam nit ki kenn mënu ko koo defal maanaam faaw rek moom daf koy moom rek moo ko mën a defal boppam nii waaye doonul loo xamante ni kenn da la koy mën a defal. xam-xam la boo xamante ni xam ko am na solo waaye nag li ci ëpp solo mooy dund ko ndax maanaam dafa doon loo xamante ni lu ñuy dund la waaye du doon loo xamante ni lu ñu xam ni rek la waaye lu ñuy dund la boole ci ngir maanaam la ca nekk lépp ci ay njariñ ngir nga mën koo làq faaw rek da nga koy dund. bu ko defee nag maanaam li nga xam moom mooy diine dafa seddalikoo ci ñetti xaaj dafa am lu ñuy wax loo xamante ni imaan la te mooy tombeek di tolloo li nga xamante ni mooy tawxiid am lu ñuy wax islaam muy tolloog li nga xam mooy fiq am lu ñuy wax ihsaan te muy tombeek li nga xamante ni moom mooy tasawuf. moo tax Sëriñ Tuubaa day wax nee na wantabihu fi anna diina allahi aqsaamuhu jiimun bila istibaahin nee na awaluha al imaan wal islaam baadahuma al ihsaan laa tanaamu fal awalu yasixu bi tawxiidi wa thaani bi tafaquhi al xamiidi wa sixatu thalisi bi tasawufi fal jamu waajibun bila tawaqufin nee na ka annama tawxiidu fii dal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu al islaamu wal ixsaanu libaasuhu allazi bihi yazdaadu. Sëriñ Tuubaa day wax nee na li nga xamante ni moom mooy diine dafa am ñetti xam-xam ba ci njëkk moom mooy imaan maanaam di xam-xam boo xamante ni ña ca nekk dañoo jàngale ñoom ñooy maanaam ñi nga xamante ni mooy borom xam-xam tawxiid yi ñi nga xam ñooy jàngale tawxiid nga xam ñoom xam-xamu boppam la boo xamante ni dafa am téere yoo xamante ni maanaam moom ngay jàng mu jàngal la li nga xam moom mooy tawxiid nga am téere yoo xam tawxiid képp la lay jàngal. maanaam li nga xamante ni nag moom mooy islaam nag dafa am carrément ñoo xamante ni ay borom xam-xam la yoo xam ñoom loolu rek la ñuy jàngale te mooy fiq waaw ni nga xamante ni xam tawxiid dafa nekk xam-xam boppam noonu la fiq nekkee tamit xam-xam boppam ni ki noonu tamit tasawuf noonu la nekkee xam-xamu boppam. ni ki noonu sëriñ bi nag daf ñoo misaalal tasawuf ci misaal boo xamante ni dara gënu koo leer daal ñu wax ne ni tawxiid nag buñ ko doon misaal dafa mel ni ruux nu mel ci jëmmi doomu aadama nga xamante ni ruux gi saa boo xamante ni rek deñ na rek génn na ci jëmm ji rek jëmm ji moom dootul dundati dootul yëngatoori dara dootu fa nekkati waaw moo noonu na nee noo tawxiid mel ci jëmmi doomu aadama ni ruux mel ci doomu aadama rek noo tawxiid mel ci moom moo tawxiid saa bu génnee ci doomu aadama rek nit ki saa bu ñàkkee tawxiid rek maanaam dara dootul nekk moom day dee waaw day dee waaw mën naa nekk di dund di wax ak di def lépp waaye fi mu toll nii bu fekkee ne amul tawxiid maanaam bu wér bu set bu sell fi mu toll nii su boobaa fi mu toll nii dundut daal waaw dundut nii lii tax nga dund dëgg loolu mooy tawxiid bu sell waaw ni nga xamante ni ruux bu fekkee ne dafa génn ci doomu aadama noonu mu faatoo nga xamante ni dootul yëngatooti waaw lépp maanaam day dakk nee na fi mu toll nii ku amul tawxiid nag say mbir noonu lay mel. ni ki noonu tamit nee na islaam moom dafa mel ni jëmmi doomu aadama xam nga nag nit ki su fekkee ne amut islaam maanaam amut islaam su boobaa fi mu toll nii bu waxee ne moom nekk na it nekkut ndax jëmm moom bala ngaa saxal ne kii am na day am jëmm joo xam ne dañ koy mën a xool gis ko nii mën koo làmb daj ko nga xam ne kat kii du nekk la waaye su fekkee ne maanaam yow ci sa jëmmi bopp nag amoo islaam su boobaa fi mu toll nii boo nee am nga it fi mu toll amoo waaw nga am ne fi mu toll nii faaw nga am daal maanaam faaw nga am ba pare ñu ne ko lay mën a xool dina gis dina xam dina daj waaye fi mu toll nii soo amut islaam moom fi mu toll nii maanaam yow fi mu toll nii boo nee am nga it amoo fi mu toll nii ko waaw. mais nag li nga xam moom mooy ihsaan dafa mel ni ni yëre mel ci doomu aadama ni yëre mel ci doomu aadama ndax yëre dafa day suturaal doomu aadama suturaal ay awraam nga xamante ni ba nga xamante ni kenn du ko gis nga xam ne la sa yëre di la suturaaree nee na noonu la ihsaan mel ci doomu aadama nag waaw mooy col gi nga xam moom ngay sol fi ne loolu
lu am solo la misaal boobu fi mu toll lu am solo la ndax fi mu toll nit ki fi mu toll nii su fekkoon ne xale bi nga xamante ni dafa taq sol yooyu yu taq yu tilim yu salte fi mu toll nii kum jub wala mu jege la da nga koy àndu nga naan ko topp ma sori ma nga xam kenn du ko bëgg a jël kenn du bëgg a laal waaw ndax taqam ak tilimam ak salteem waaye fi mu toll nii gis nga buñ ko defee ba mu jekk solal ko yére yu set laalal ko parfum yooyu yëpp fi mu toll nii maanaam ñëpp koy bëgg a yëkkati ñëpp ko bëgg a kii kum jege rek fi mu toll da nga koy gaaw a téye fi mu toll nii maanaam taf ko ci sa bopp nee nag ihsaan noonu la mel ci doomu aadama fi mu toll nii soo ko amul rek fi mu toll nii yow say mbir ci moom moo dul jag waaw kon dundu tasawuf fi mu toll nii maanaam ngir sa mbir jag fi mu toll nii faa war a nga dund tasawuf waaw waaye soo yemee rek ci li nga xamante ni moom mooy ci fiqh rek maanaam yow boole woo ci tasawuf soo laa yow fi mu toll da ngay am jafe-jafe xool ci moom ngay am moo tax lépp loo xam ne da nga koy dégg ci wàllum xëy bu rek loola fi nu mbirum tasawuf la waaw fi noonu maanaam jikko yi nga xam moo nëbbu ci biir xolu doomu aadama loolu ci tasawuf la tasawuf mooy lijjanti mbir yooyu li nëbbu ci biir xolu doomu aadama ak xelam jikkoy ñaaw yi waaw jikkoy bakkan yi yooyu fi noonu maanaam tasawuf moom moo koy lijjanti ndax suñ borom day wax ne wa daru zahirul ismi wa batinahu zahirul ismi mooy bàkkaar yi nga xam dafa feeñ nit ñëpp mën koo gis nga xamante ni boo ko defee yow da ngay xam ne yow def nga bàkkaar tey ki nga xam dafa njaalo xam na ne bàkkaar dëgg la def fi mu toll nii waaw ki rey nit xam ne moom bàkkaar la def bu rëy waaye nag bàkkaar yi nga xam moo nëbb ci biir nag muy baatinul ismi yi nëbb ci biir xol nga xamante ni yooye fii ñu yooye fi ne tasawuf moo koy toppatoo maanaam fi ni ñoom dañuy topp yi sew sewaan yi fi mu toll nii nga xamante ni sariya sa du ko lijjanti waaye ñoom maanaam mu tasawuf yooyu dañ koy lijjanti fi mu toll nii maanaam tasawuf day lijjanti mbir yooyu kon day doon dund goo xamante ni ngir yow sa diggante ak sa borom jag faaw da nga koy dund maanaam fi ne boo ko bàyyee nii maanaam yow sa diggante sa borom maanaam mënul jag sa borom ak sa diggante sa borom ci moom mu mënut a jag ñi daal waaw ndax day bëri loo xamante ni maanaam da day gàllankoor ci nga am ab cër ci sa borom te yow loolu fi ne da nga ko dul xam nii waaw ba ci ngistal ñi rek fi mu toll gis nga xam nga ngistal dafa am ay daraja fi mu toll nii fi ne nit mën na def loo xamante ni fi mu toll nii mu ngi noonu waaw fi mu toll nii maanaam daal mu ngi noonu ngistal daal xam nga fi mu toll dafa bëri ay kii yu dafa am bëri ay sew daal bu ko defee nag tasawuf nag moom moo lay xàmmale yëpp ba nga xam ne léegi yow soo dee jëf nag suñ borom képp moo tax ngay jëf doo jëf ngir jëmmi doomu aadama kon mooy yëre yi nga xamante ni daal moom boo ko solee maanaam mu ngi noonu waaw comme ni nga xam noonu la ko suñ borom waxee rek yaa bani aadama xad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riishan wa libaasa taqwa dalika xayrun dalika min ayati llahi laallahum yazakkarun suñ borom neen dañ leen a wàcceel ay yëre yii nga xamante ni moom ngeen suturloo di ko suturlee seen jëmm suturloo seen bopp nii waaye nee na libaas yëre ba ca gën mooy libaasa taqwa mooy ragal suñ borom subhanahu wa taala wekk ko jox ko cër waaw kon tasawuf moom day mel ne ay yëre ni mel ci doomu aadama moo tax suñ bi wax ne misaal lañ ko misaal bu leer ka annama tawxidu fi dal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu al islaamu wal ixsaan libaasuhu allazi bihi yasdaadu waaw fi ne loolu leer naññ la waaw kon yariñ wi nga xamante ni moom la gaa yu baax yi di yaree seeni taaliba ci dëdd loo leen adduna xemmam looloon suñ borom subhanahu wa taala loolu lu munta ñàkk la ci doomu aadama waaw ngir doomu aadama jekk maanaam ay mbiram jekk ci diggante borom faaw mu jox yitte li nga xam mooy xolam ndax day doon loo xamante ni fi noonu saa bu jegee rek lépp jag waaye bu yàqoo rek lépp maanaam yàqu nii waaw ndax bëgg adduna ci biir xol lay nekk te bëgg adduna mooy musiba bu njëkk ci musiba yi fi mu toll nii ndax suñu moom day wax ne innama haadihi alxayaatu dunia mataaun wa inna daar al axirata hiya daarul xaraar suñ borom nee na bànneexu adduna bi dund adduna bi maanaam bànneex bu gàtt la bu ndaw te dund adduna gi kër adduna du kër alaaxira moom mooy kër ga mooy kër gu sax ga wa inna daar al axirata la hiya alxayawaan law kaanu yaalamuun maanaam fële fañ jëm ëllëg yam la xiyam dund googu loolu mooy ab dund waaye dund gii nii fi mu toll nii maanaam dug dund nii ay nelaw rek la suufi bi nag moom mooy ki nga xamante ni nag moom gis nga day dundin woo xamante ni maanaam saa bu xëyee moom day xam ne day jàpp ci xelam ne moom kat du yendu saa bu yendoo it day jàpp ne moom du xiyaat daal waaw fi mu toll saa bu xëyee ci suba gi
jàpp ne ngoon du ko fekk waaye bu ngoon jotee jàpp ne maam du xëyaat suba waaw noonu ko sayidna Abdullah ibnu Umar di wax ne iza amsayta fala tantasiri sabaha wa iza asbaxta fala tantasiri almasaha wa xuz min sixatika li maadika wa min xayaatika li mawtika maanaam saa boo xëyee rek jàppal ne yow maanaam boo yendoo jàppal ne yow doo xëyaat maanaam suba du la fekk boo xëyee suba jàppal ne yow doo yendu yoon ngoon du la fekk loolu nag maanaam ñu koy dëgg ñu koy xam ñoo koy dund dëgg loolu moom mooy suuf yi waaw na àdduna moom képp ku ko bëgg dana la gàllankoor sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala ndax àdduna dafa misaaloo ne rek noonu ko imaam Shafii di waxee nee na man de àdduna su fekkoon ne ñam la wu ñuy lekk man dama ne ko sëcc maanaam lekk ko bu doon lu ñuy naan it man dama koo naan ndax àdduna nee na ñaar yi rek a fi am mooy bànneex ak li nga xamante ni moom mooy maanaam naqar te nee na bu ci nekk ci ñaar yooyu rek jaar naa ci bu dee bànneex bu mu mën a doon ci àdduna nee na man jaar naa ci bu dee nag maanaam naqar bu mën a doon it man jaar naa ci waaye nag nee na àdduna daal bi ma ko xoolee ba xool gis naa ne gisuma maanaam lu ma gis rek ci àdduna moom mooy ay wor la waaw moo tax imaamu Shafii ne wa man yazuqi dunya fa inni taimtuha wa siiqa ilayna azbuha wa azabuha falam araha illa gururan wa batilan kama laaha fi dahri falati sharabuha wa ma hiya illa jifatun mustaxilatun alayha kilabun hammuhunna ijtinabuha fa in tajtanibha kunta silman li ahliha wa in tajtasibha naasaatka kilaabuha nee na àdduna dafa mel ni rek ñam woo xamante ni dafa mel ni ab bool boo xamante aw ñam da caa nekk te ñam ma ci nekk na dafa médd ay xaj daal di koy wër nee nag xaj yooyu day saa boo ñëwee sukk ci ndab li xaj ya danañ la màtt danañ la maanaam wéq danañ la bëw yooyu danañ la ko def fintoon yi waaye nag nee na saa boo xamante ni bàyyee nga leen ko la ca nekk ci ndab la yittewoo ko amoo ci soxla nee na su boobaa ñoom duñ am ci yow soxla waaw waaye saa boo ko jiimee bëgg rek wala nga jiim lañ ko gën a bëgg rek su boobaa fintoon lu ne danañ la ko wax dañ la màtt dañ la xusi dañ la gajj waaw dina mën ngaa gis koo xamante ni tey jii fintoon nii mën naa jukk ngir xëy na masalan tey ba ci ñi nga xamante xëy mën naa am dañuy politique wala ñoo ñëpp fintoon nii masalan tey man ngaa gis koo xam ne sax mën naa jug nii ngir ne maanaam xëy na système bi fi nekk fi mu toll nii moom daal nañ ko fi jële ndax baaxut waaye fi mu toll nii ci njëlbeen gi maanaam mën naa am sax yitteem sax maanaam dëgg rek moom mooy defar waaye xam nga bu xasee ba dugg ci loolu fi mu toll nii day mujj lam doon xeex fi ne day mujj sax nekk ca loolee fi mu toll nii waaw nga xamante ne adduna moo doon loo xamante ni mu ngi noonu même ñi nga xam ñoo ci nekk rek fi mu toll nii waaw fi mu toll boo ci xasee ba jig ba dugg ci rek lu ne dañ la ko wax waaw ku ne dañ la fa dëkkal lu ne dañ la ko maanaam dañ la ko wax nii waaye nag nee na boo ci amul soxla amoo ci yitte maanaam bàyyi leen ko ñoom nee na su boobaa ñoom duñ am ci yow soxla dañ lay bàyyi ndax fi mu toll nii liñ bëgg yow duggoo ko su boobaa fii ñoom la koy bàyyi moo tax mu ne kon mbedd la moo xamante ni daal dafa mel ni ay xaj dañ koo wër di ko lekk nee na saa boo leen bàyyee loola kunta silman li ahliha da nga mucc xajooy waaye nag nee na saa boo amee yitte na la ne ca bool boobu ah nee na su boobaa fi mu toll nii xajee moom fi mu doon gis na dañ la màtt dañ la xus dañ la gajji dañ la sonk waaw moo tax Saafi di wax ni maanaam kon mu ngi noonu adduna moom ay war képp la waaw ay war képp a fi nekk waaw dara nekku fi waaw moo tax kon nag léegi murid bi nag dafa war a am yitte te yitte warul doon bëgg adduna ndax dafa am murid boo xamante ni muridul leexi la am murid boo xamante ni muridul dunya la am na murid boo xam muridul maal la am murid boo xam muridul nisaa la maanaam jigéen rek la bëgg ndax suñ doon dafa zuyyina linnaasi xubbu shahawaati mina nisaa maanaam koo xamante ni xëy na yitteem lépp rek lim ko jëmale mooy ci lu jëm ci wàll ay jigéen ak ay yu mel noonu am koo xamante ni moom bëggam bépp maanaam alal képp la am ci koo xamante nag bëggam bépp rek maanaam adduna rek la waaw Sëriñ Tuubaa rek moom dafa wax nee na murid bu mu woote moom nee na murid boobu moom yàlla képp moom moo ko yitteel waaw dara woo ko yitteel lu dul yàlla moo tax mu ne isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani xaysu xasada nee na murid dëgg moom li koy yitteel du dara lu dul boromam subhaanahu wa taala suñu borom képp waaw moom moo koy yitteel waaw kon dara bu yitteel maanaam li nga xam mooy murid bi
lu dul boromam subhanahu wa taala su ko defee nag moo tax léegi ngir mu jug nag ngir sàkku ji ngir wuti koo xamante ni dana fexe ba may la ko ak boromam loolu mënul ñàkk kon mu def ko waaw moo tax ñooñu fi mu toll nii gaa yi yàlla yooyu saa soo ñëwee ba nga xamante ni ànd ak ñoom danañu def ci yow leer yoo xamante ni seen benn jotaay képp rek mën nañoo def ci yow leer yoo xamante ni mooy gën a leer sax jant bi gën koo màgg gën koo kawe waaw moo tax Sëñ Tuubaa dafa ne ulaa'ika al xawmu laa yasqaa jaliisuhum is yaksibuuna al muridiina saadaati nee na ñoom kat murid bépp boo xamante ni jotaayoo ak ñoom ba toog ak ñoom nee na soo baa dana fa fàggoo ak texe goo xamante ni ak texeer yi duutul topp ci ginnaaw ndax ñoom dañuy fàggul seenu murid li nga xam ne mooy texe waaw li nga xamante ni ulama sharia yi noonu la ñu amee ay jotaay yoo xamante ni jotaayu majaalis lay doon ñu ciy jàngale xam-xam ni ñoom gaa yu baax yi dañuy am ay jotaay yoo xamante ni jotaayu muzaakaral lay doon yoo xam ne dañ ciy def ay fàttali nga xam ñoom dañuy ñëw jël ab tomb di ci waxtaan tey mën nañoo ñëw jël tawhid di ci waxtaan suba ñuy ñëw jël siddux maanaam ak mahabba maanaam tomb bu ci nekk rek tey mën nañoo jël tawhid waxtaan ci yow tey ñu ñëw jël li nga xam moom mooy siddux waxtaan ci yow ëllëg ñu jël li nga xam mooy mahabba ëllëg ñu jël li nga xam mooy saw waaw ay muzaakaraat di ci fàttalante ak yow nga xamante ni suuf yi ni bu njëkk yi dañ daan def saa suñ demee ba nga xamante ni xaw nañoo tàyyel xaw mel lu yëkk ak bàyyeeliku seen bopp dañuy dem si yëtti seen sëriñ bu ko defee bu ñu ko gisee wala ñu xool ko rek soobaa dañuy mën a fàttalikuwaat mën a fàttalikuwaat maanaam mën a yokkaat pas-pas ak pësteef ci seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala ñooñu nag mooy sayxul kaamil yi waaw moo tax ibnu asir day wax ne yasxabu sayxan aarifa almasalik yaqihi fi tariqihi almahalik yuzkiruhu llaha iza ra'ahu wa yusilu abda ila mawlahu nee na nga ànd sayxu boo xamante ni dafay xam yoonu soobuwaay maanaam yoonu jëm suñu borom yëpp daf koy xam ba pare man laa fegal li nga xam mooy ak alkane waaw nga xam te ne sayxu moom saa boo ko gisee rek daf lay fàttali sa borom subhanahu wa taala moom jëru sax muy wax aw melokaanam rek fi ne boo ko xoolee maanaam da lay fàttali suñu borom subhanahu wa taala nee na nga ànd ak ku mel noonu su ko defee na gis nga di dem di siyaare ji waaw soo ko defee di def ay jotaay ak moom jotaay yooyu fi mu toll nii danañ def ci yow leer goo xamante ni soo fa jugee maanaam da nga sawar goo xamante ni mu ngi noonu moo tax ñoom seen jotaay bi jotaay yi xumbaay ak mumbaay mooy li ko seel gi di wax rek jotaay yi moom di jotaay yi xumbaay ak mumbaay waaw jotaay bu la yoo xamante ni saa soo ci toogee xamal ne yaa ngi toog ci jotaay yi tarbiya ak tarxiya waaw waaye toogoo ci jotaay boo xam ne rek ab dajaloo la ak maanaam xumbaay ak mumbaay noonu kon jotaay yooyu la xamante ni moo tax sëñ bi doxee ulaa'ika al xawmu laa yasqaa jaliisuhum iz yaksibuuna al muridiina saadaati waaw waxuma sax rek nga dem di leen siyaare ji wala nga leen di liggéeyal bi waaye ñoom mën ngaa dox sax dajeeg ñoom tàggoo ay bàkkaar ba faw waaw ndax sëriñ bi ba mu nekkee ci Sarsaara nee nañ ña nga xamante ni ñoo ñëwoon di ko siyaare si sëriñ bi nee dañoo tàggalu ko nañ ay bàkkaar ba faw moo tax sëriñ Tuubaa di wax ne inna allazina ila Sarsaara xad xasadu ziyaarati faaruqu daarin aw zaara nee na ñooñu nga xamante ni ñoo dikkoon bokkoon ci waa banu daymaan fekkoon ko foofee ca Sarsaara ca Murtani nee day ñooñu day tàqoo ne ay bàkkaar ba faw waaw ba faw waaw mu ngi noonu moo tax mu ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaatin nee na texe ñeel na murid bi nga xamante ni dafa dëggu te dëggal nee na mu ànd ak say xom di ko xidmaal di ko maanaam hadiyaal ba pare tam bëgg ko ba jeex tàkk ci moom nee na kooku day texe ñeel na ko waaye nag nga bàyyi xel xam nga bayit boobu léegi nit wax ko waaye su ko waxee day wax ne moom daal da nga gis ñoo xam dañuy sukkandiku ci bayit bi daal di woyofal li nga xam mooy jaamu yàlla ak sàbbal yàlla di wax ne jaamu yàlla moom amul njëriñ waliyaas billahi taala waaye nag li am njëriñ rek muy liggéeyal sëriñ bi ak hadiyaal ko ak bëgg ko te fekk ne sax da ngaa war a xam ne li nga war a njëkk xam mooy ngir sëriñ Tuubaa nangul la wala sëriñ bi nga àndal te muy sëriñ dëgg bu doon bu mat sëkk li nga xam moom la doon ngir mu nangu sa bëgg ci moom ci moom noonu wala sa hadiya ci moom da nga njëkk doon jaamu suñ borom subhanahu wa taala kon sëriñ Tuubaa ngir mu nangul la sa xidma ak sa bëgg bi nga ko bëgg ak hadiya bi nga koy hadiya ngir mu nangul la ko
da ngay njëkk doon li nga xam moom mooy abdullahi ba pare waaw abdullahi moo tax mooy tuubaa texe ñeen na li abdin muridin gis nga jëkku ta wax rek xidma ak xubb ak hadiya daf ne tuubaa li abdin muridin da ngay njëkk doon abdullahi jaam bu nangu